asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki jullit yi noo ngi sant borom bi tabaraka wa taala di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam. dellu siwaat nañ ak yéen ci beneen vidéo boo xam ni bopp solidarité la ci jenn soxna soo xam ni mag la lool toll ci juróom-ñaar fukki at di wuyoo ci turu Xadi Juuf. yàlla suñu borom dafa dogal moo tawatoon tawat ju yàgg lool. ñi nga xam ne ñoo seq malade bi daanaka dem nañ ba fi mu toll nii la ñu yoroon lépp ñu def ko ca doon ci sàkku ndimbal nag gannaaw bi leen docteur defalee aw kayit woo xam ne day wane ni moom moo koy faj de wala maanaam moo koy kii kayit woo xam ne day wane ne daal bilan bi ko war a faj yëpp daal mi ngi toll ci juróom-ñett fukki junni maanaam waaw kay 400,000. góor gi ma leen bëgg a wan nag moom mooy ki nga xam ni moom la ko sunu borom tabaraka wa taala booleel mu di ko denc. maanaam moom ban hôpital la nekk. mi ngi hôpitalu Touba. hôpitalu Touba. waaw la Dantec la nekkoon. surtout la nekkoon. waaye machine bi ñu koy dugal Touba rek la am moo tax ñu indi ko Touba. d'accord docteur bi ci boppam bi nekk Touba moo leen bindal kayit wi. moo bind kayit wi maanaam lii day wane ni incha allah suñ ko amoon jàpp ngeen ne daal. tawfiq mën na ci am waaw bu ñu ko amoon daal. yàlla mën na cee def sutur. incha allah te yaakaar naa ni sax moom lañ docteur bi def ci kayit bi tam. waaw moom loolu la ci def waaw. incha allah ok kon su ko defee lan mooy càkkutéef gi. lan mooy seen càkkutéef. maanaam. moom bu ñu amoon 400,000 yi ñu def ci kayit bi. baax na. su fekkonte ne am nañ téeméeri junni baax na. ñu jàpp ci loolu rek. ba xam fu ñu yemale. ndax 400,000 lañ def ci kayit yi. en tout cas li ñuy 400,000 yooyu itam. bind nañ ci kayit yi lu mu war a def. maanaam li mu war a def lépp mooy 400,000. waaw lu mooy 400,000. juróom-ñett fukki junni. juróom-ñett fukki junni def nañ ko ci kayit yi. incha allah def ci rajo bi bu nga xam ne moo tax. def ci picc yi nga xam ne moo tax. lépp def nañ ko ci kayit yi daal total ko mu ngi ci kayit yi. incha allah d'accord docteur bi def na ko loolu la ma wax. d'accord incha allah kon bokki jullit yi noo ko bokk déggandoo képp koo xam ne mën na cee jàpp fii sabilillah sunu waajur woowu jógaat ci jàmm. xam naa bu fekkoon ni doon na mën a nekk sax dañ koy dem jël waaye ci situation yi mu nekk mënee su ko jël moom soxna si. dëgg la amul problème kon yàlla na ko borom bi tabaraka wa taala yombal yàlla delloowaat ko ak wér-gu-yaramam ba mu delloowaat ci sagoog boppam di liggéey continuer mu doon. amiin yaa rabbil aalamiin incha allahu taala amiin moom docteur bi da leen wax ban feebar la wala waxu ko wala waxul ni feebar sàngam la. maanaam moom nee na daal feebar bi. incha allah bu dee mën nañ ko nëbbit ba tey ñu nëbbu feebar bi incha allah. waaw feebar bi daal ci biir la ne. d'accord incha allah yàlla baax na. yàlla baax na waaw yàlla baax na. moo ko tax xaw a jafe. incha allah dëgg la kay. kon boog ñoom it wax nañ ni ma am nañ ci yaakaar ñoom. incha allah si boobu buñ amee lii. waaw buñ amee lii am nañ ci yaakaar. incha allah yàlla baax na kon bokk jullit ñoo ko bokk déggandoo góor gi moom mooy ki nga xam ne mooy denc soxna si. mu tawat nag ñu fi mu toll nii xaw cee jaaxle lool ba taxoon ñu defaloon leen vidéo ngir incha allahu taala ku ci mën a jàpp fii sabilillah mu jàpp ci te yàlla rek tax som bi lépp mi ngi toll ci juróom-ñetti fukki junni. est-ce que amagum ngeen dara loo xam ne yor ngeen ko fi mu toll nii ci xaalis. fi mu nekk nii nag dara duggagul moom. yoragu leen dara. waaw ñu ngi lijjanti daal. waaye astaghfirullah ñetti junni daal. moom mu ngi fi yàlla baax na yàlla yombal. aywa kon incha allahu taala yow sa numéro moom képp ku la ci woo jàpp nga dina la jot. waaw incha allah waxal sa numéro. man sama numéro Tigo la. 481 la. 76. 18. maanaam 481. 73. 73. 18. 18. 481. 73. 18. mooy sa numéro. mooy sama numéro. gannaaw bu ñu defee 76 ba noppi. waaw gannaaw bu ñu defee 76 ba noppi. 481. 73. 18. incha allah baax na jërëjëf. barakallahu fiikum kon boog bokk julli di mbir maa ngoog noo ko bokk déggandoo bunt la boo xam ne képp ku ci def dërëmam bi iznillah noo ngi njort ni borom bi tabaraka wa taala mën na la cee fay aw yiw bu yaatoo yàlla borom bi doon na wax naan ana kan mooy lebal boromam tabaraka wa taala boromam fulandil ko kon nag képp koo xam ne nam mën a lebal boromam incha allahu noo ngi lay tàllal loxo ngir ñu defal ko góor gi mu mën a
taxawu soxnaam nam ko waree. wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.